salaamaaleykum mbokki internet yi di bàyyi xel fii si Jokko TV mbégte ak contentement la ñuy am saa su ne di ànd ak yéen si suñu programme tey nag ñu dalal jàmbaar ñu dalal koo xam ni day participer si développement Sénégal waaye si développement ndaw ñi ma ngi bàyyeekoo ginnaaw raay Abdou Seye la ñu koy wax président association des praticiens jàppal ma jàpp mu nekk koo xam ne ndaw la waaye ndaw bu gëm boppam dañu lay bàyyi nga nuyoo mbokki internet yi. salaamaaleykum Sénégal mu ngi leen nuyu ñëpp ku si nekk sa tur ak sant di nuyu aussi tamit waa site bi muy Jokko TV di nuyu oustaz Alioune Fall di faj di médecin traditionnel ku yàlla baaxal aussi tamit di nuyu Guinaw Rail bi nga xamante ni fa laa jóge aussi di nuyu waa association bi nga xamante ni maa nga jiite muy praticien jàppal ma jàpp di nuyu ñëpp di nuyu sama yaay di nuyu sama soxna di nuyu waa Guinaw Rail yëpp. bokk na si seen association bi liggéey yi ngeen di amal mu méngoog li nga xamante ni social lay doon association bi kañ ngeen ko créé ak lan moo ko tax a jóg. waaw association bi ñu ngi ko créé le 14 novembre 2017 lañ créé association praticien jàpp ma jàpp te boobu bañ koy créé boobu groupe WhatsApp dong la woon te yàlla dimbali nañ tey ba ñu am récépissé bu doon association kon loolu yombul de groupe WhatsApp nga dem day def ci ay jéego ba yàlla dimbali tey mu nekk association donc loolu yombul waaw. man dama gis ni si seen association yi lépp loo xam ni événement religieux la parfois muy màggal Tuuba di gàmmu Tiwaawan amul xàjjale lépp ngeen di dem. xam nga association moom boo xasee ba boole ay nit rek mënut a ñàkk tijaan mënut a ñàkk murit mënut a ñàkk laay mënut a ñàkk ñaseen ba si chrétien ñëpp ngay boole ñu nekk ci moo tax bu événement yi demee noonu rek ku si nekk di si def sa doole muy lépp boo xoolee dañuy def ay safar aussi di def ndogu di def burdu c'est la première fois ñu def burdu yàlla dimbali mu réussir kon loolu xam nga ni yombul événement yooyu nga teg la ko setal burdu safar def ay dóoraan yi nga xamante ni si koñ bi nga loolu tamit yombul si ndaw li nga xamante ñoom ñoo jël seen doole liggéey bi li nga xamante ni maire moo ko waroon def ay xale di ko def association bi te xaaruñu si daraay maire kon loolu yombul. li may dégg tamit ñu koy wax ni da ngeen doon jàppale xale yi nga xamante ni école daa ubbi si ay fourniture. waaw loolu am na parce que tamit dañu maa toog sax man maa toog xool ba xam parce que dama gis nit ñi di jooy bu événement yi ubbee fourniture yi dafa seer trop ma toog xalaat ma génne sama moyen bopp amul kenn ku ma jox xaalis man maa génne sama moyen bopp jënd ay fourniture ay sac ay cahier ay prothèse. sa moyenu bopp wala moyen bi nga xamante ni muy lu keesu association. non bi laalewul ak association man parce que man maa ko def si sama moyen bopp. li may wax si télé laa koy waxee si site laa koy waxee bu amul rek après dinañ ko commentaire parce que man maa jënd sama xaalis bopp jënd ay cahier jënd ay sac jënd ay fourniture woo parents yi aussi tamit dajale benn professeur bi naan Ousmane Bari mu waxtaan ak parents d'élèves yi avant mu leen jox cahier yi wax leen seen conseiller leen si seen doom ni ñu war a comportement si biir kër gi ak ni ñu war a comportement si biir élèves yi mënoon naa ñëw jël sac yi rek joxe ko mais du safee professeur laa invité ak parents yi ñu toog waxtaan conseiller seen doom yi ni ñu war a jàngee ak ni ñu war a comportement wee ak bu ñu ñëwee muy wàcc tamit ni ñu war a jàngee seen leçon yi ba pare soo ko joxe fourniture man maa ko def sama moyen bopp parce que tamit li nga am rek dama koy bokk nit ñi amoon dara nag mais loolu def naa ko dajale xale yi Guinaw Rail Sud yi ak Guinaw Rail Nord yi may leen cahier yi ñu dem ak sac c'est pas évident du lu yomb nag quoi du lu yomb. Guinaw Rail gi ngeen dëkk yan jéego ngeen fa def loo xam ne day développer le quartier. bari na boo taxawee Guinaw Rail Sud wala ba Guinaw Rail Nord sax am na ñu bëri ñu ngi ràññee nañu association praticien jàpp ma jàpp li nga xamante ne nekkee nañ ko biir Guinaw Rail def nañ fa 4 doodaan. si biir Guinaw Rail. Guinaw Rail parce que foofu ñu nekk rond point la quoi tamit oto yi ni ñuy génnee baaxul ak sareet yi te ñun Guinaw Rail ñun ñi nga xamante ñoo jiit association bi ñëppay liggéey tey ñaanu yàlla moo nga liggéey ñu woo la ne la sa doom moto mbëkk na ko sa doom sareet mbëkk na ko sa doom oto mbëkk na ko ñu toog waxtaan ñu ne pourquoi pas fii ni oto yi dawee baaxul ñu def ñu jënd corriger gaa yi jënd defar ay doodaan aussi tamit waa koñ bi tamit di ko rafetlu loolu parce que yombul ñu defar ay doodaan ba léegi oto yi ku fi ñëw da ngay teg sa tànk xale yi dox ndànk loolu lañ si jublu. tey jii nii yaakaar naa ñu ngi jëm si ay élection yu am solo. est-ce que politiciens yi. ñoo ngi daw si seen ginnaaw association parce que man dem naa fa benn yoon du ñaar mbooloo mi nga xamante ni yàlla dénk na leen ko. est-ce que jamono ju ñuy wax ak yéen politiciens yi ñoo ngi daw si seen ginnaaw pour ngeen jàppale leen si liggéey. waaw xam nga ñun li ñuy def xaaruñ si dara politicien
mais ñun duñu politique élection locale yi amul ku ñu seet siwul mais politiciens yi ñenn ñi laa ak ñu ngi ko sañ a wax am na ñoo xam ne tant que soxlawuñu dara rek duñ seet si nit ñi te du loolu nit da nga war a seet si jeunesse bi di waxtaan ak ñoom mais fekkee élection ngay ñëw si jeunesse bi wax leen si soxla bu élection yi jàllee passé fàtte nañ la loolu tamit man rafetuwuma politicien buy def loolu ku si mel ni Ndiaye Ciss moom day dox si social te avant day dimbal nit ñi avant politique kon tey ñu mel noonu bu ñu soxlaa dara war nañ leen jàppale mais man du ma politique je ne suis pas politicien mais politiciens yi rafetlu ma li nga xamante ni moom la ñuy def événement moom la ñuy soxla nit ba événement jàllee pare nañ ci yow loolu nag soxla mu politicien bi nga xamante ni day def loolu parce que moom nga war a ñëw avant politique ngay waxtaan ak jeunesse bi xool li nga xamante ni moom lañ soxla nga jàppale leen mais bu fekkee élection ngay ñëw si jeunesse bi dugg si quartier yi mais bu paree nga dugg sa 4x4 yëkkati say verre bu ñu la woowee bu la élection yi jàllee bu ñu la woowee doo nangoo jël man bëgguma politicien bi nga xamante ni moom mooy def loolu te politicien buy def loolu yaakaar naa ni kooku nitu intérêt la quoi man pour man. si gàmmu Tiwaawan bi gis naa si yenn vidéo yu ngeen xam naa dinañ ko jàll si image yi technicien yi gis naa yenn vidéo yu ngeen doon distribuer ndox lan moo waral waaw xam nga loolu lépp idée la dama xalaat nit ñi di defee social pourquoi man ma nekk jeune man Abdou Seye président association praticien jàpp ma dem ba Tiwaawan gis Tiwaawan poussière bi ak xam nga travaux yi xam naa ne léegi mu commencé di nuyu xalifa bi sëñ Mbaye Sy Mansour yàlla na ko yàlla bàyyi lool ba mu eggal liggéey bi man maa jënd sama moyen bopp jënd si gis benn frigo yoo nga xamante ni congelé na ay ndox ay sase ma jënd ko sama moyen bopp séddale ko jumaa ji séddale ko nit ñi nga xamante ni ñoom ñooy def loolu lu man maa ko def sama moyen bopp déwén ñaan naa yàlla incha allah jënd ay boisson jënd ay leneen séddalewaat ko loolu man maa ko def sama moyen bopp xaaruma ci dara. Abdou association bi ñu ko créé ba tey je pense que yaa nekk si bopp bi. est-ce que yéen a ngi waajal élection pour amaatan beneen président wala association bi nu muy dundee noonu. c'est normal yaakaar naa ni bu ci tolloo defoon nañ ci bu ñu ci tolloo dinañ def élection ku bëgg a poser candidat nekkul man maa fi nekk rek ba ila vie non association doxewul noonu association nekkul loo nga xamante ni da ngay yow yaay imposer nit ñi sa bopp nit ñi bu ñu la wóoloo teg la fi boo demee élection bu ñu la fi bu bëggee jëlee bu nit ñi d'accord dañ la fi jëlee mais nekkul maa fi nekk ba ila vie loolu ñu ngi ciy waxtaan élection yi jotee rek incha allah ku bëgg a poser candidat pare naa pour ñu poser candidat majorité. ku gagné ñu xam ne. c'est ça waaw du tee tamit ñun bu ñu fi jógee du tee tamit ñun li ñu waroon def ci association bi dinañ ko def waaw suñu jéego suñu xaalis suñu kàttan suñu am-am waaw. ku si mel na man koo xam ne comprendre association bi wala ku si mel ne Oustaz Alioune Fall. muy dégg tur association bi wala muy gis événement yi nga xamante ne ñu ngi koy amal ma bëgg si bokk ñëw intégré yan jéego laa mën a def. Oustaz moom bokk na si parce que Oustaz moom bokk na si Oustaz Alioune Fall ñu koy nuyu de passage parce que moom dañuy gis événement jotee daf may woo moom tamit ne ma président mën naa am mun a matériel yaa ngi nii ñëwal nga jël site bi ñëwal nga jël baaful ñëwal nga jël sonorisation te laaju la dara kooku bokk na si association bi. man moom may jàmm bu seen événement yi amee. man waaw moom may jàmm kooku voilà yor ay matériel bu baax. dëgg la bâche mu yëpp moo ñu ko jox si safar bi paase te laaju si dërëm. bokk na si leneen lu muy def tamit yore nañu benn kii boo xam ne mooy Jokko Events. lépp loo xam ne wàllu événement la muy décoration. lépp loo xam ni sonorisation la. filmé reportage avant événement bi. waa Jokko Events ñoom ñoo si ay di nuyu DG bu mag bi. Alioune Fall kon loolu ku yokku da nga wàññi te moom mu ngi yokk di doomu Guinaar Rail. kon képp ku soxla loolu rek comme nu mu koy waxee nga seeti ko Oustaz Alioune Fall doomu Guinaar Rail la. yor ay matériel yor site yor ay décoration aussi tamit laaju si kenn dërëm. man laajuma dërëm. dama ñëw mu jox ma matériel si gratuit. base sonorisation site bi indil ma ko. te chaque année mu def loolu kon di ko ñaanal yàlla gudd fan. ak liggéey bi yàlla may ko ba mu dem ba nekk télé. amiin Abdou dañuy dem si deuxième partie bi. deuxième partie bi ñu fas yéene waxtaanee actualité. jamono. parce que bokk na si émission bi. ñu tuddee ko gëm-gëmu ndaw ñi donc dañuy waxtaanee tey Sénégal wala waxtaanee tey suñu réew. naka nga gisee jàpp bi ñu jàppale président Ousmane Sonko am ñu ni sax dañ ko xañ àqam ak yelleefam. xam nga nit ki moom boo ko xañee àq ak yelleefam xañ nga ko àddunaam. àq ak yelleef dafa fort si doomu aadama. boo ko xañee moom xañ nga ko àddunaam. aussi tamit metti na ndaw bi nga xamante ne Sénégal yëpp moom nañu yaakaar. Sénégal yëpp bëgg ko. jox ko bopp jox ko làmmiñ. te aussi tamit yoon di def lii metti na luñ ko teg kuñ ko tegoon keneen kenn du la déggat mais président Ousmane Sonko
ñu ngi koy métti lu li nga xamante en tant que sénégalais ñu ngi koy métti lu baax en tant que aussi tamit doomu réew mi man je ne suis pas politicien du ma Ousmane Sonko du ma Macky Sall mais am naa droit wax aussi tam naa droit métti na fu ñu ko teg métti na mais tamit yaakaar naa ni aussi tamit léegi mu jeex dañ ko ñaanal yàlla mu génn fee rek ba delluwaat si activité am muy président Ousmane Sonko. naka nga gisee jamono ju ñu toll nga xam ne koo dégg bi ñu naan dafa bëgg jël réew mi. bare na yaakaar naa fan yii. chaque jour nga dégg ak ku ñu wax ni la daa bëgg jël réew mi d'accord nga si Sénégal ku jug rek soxla. nga parensaay damay seetaan télé sax ay ree jàpp na am na ñenn ñoo xam ne ma dégg leen ñu naan dañuy posé candidat Sénégal du caaxaan Sénégal non Sénégal du caaxaan de lu nu war a wax la de. nekkul ku jug ne da ngay yor réew Sénégal. wallaahi réew mi voilà réew mi neex na de. dañu xoolaat ñi nga xamante ñi nga xam dañuy xoolaat tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy naan dañuy dégg baatu askan bi Sénégal du dof ñu buñ tolloo si bañ gàcce bi dinañ xam ki nga xamante ne moom la ñuy votel Sénégal nag xale yi jeunes yi tamit sonn nañ rupture tamit bëgg nañ ko mais nit ñi dañoo sonn tey fourniture dafa seer location dafa seer wallaahi dëgg la. boo amee da ngay fay ko salaire mais weer yi duñ fekkante wallaahi duñ fekkante. loolu wax xam nga dañ naan jeunesse bi amuñu liggéey am nañ liggéey de am nañ liggéey mais li ñuy liggéey moo leen mënul satisfaire dara parce que weer ba weer duñ fekkante loolu moo tax ñoom ñuy dem si gaal yi loolu moo tax ñuy dem si keneen ak feneen weer woo war a fayoo ko 50 000. location xaar la nga war a yónnee sa yaay. da ngay feebar bëgg da ngay feebar nga bëgg a faju fourniture ñëw location ñëw marché lépp a seer wallaahi lépp seer. xam nga tamit vraiment loolu bëgg nañ état bi mu wàññi loolu yëpp taxes yooyu yëpp mu wàññi ko fourniture seer na jàng école yi seer na location seer na courant seer na ndox seer na surtout courant ak ndox ni koy jooy Sénégal dafa bari trop surtout woyofal bi. woyofal bi nit ñaa ngi bëgg a dee. lépp a seer man vraiment man daal xaw ma je ne sais pas comprendre ma daal vraiment comprendre ma te li nga xamante ni moom moo seer na trop ñu ngi ñaan président bi nga xamante ni moo fi nekk gum muy Macky Sall mu wàññi loolu yëpp muy location courant dem marché bi lépp a seer jigéen ñi bu ñu demee marché dañuy jooy. dañuy jooy jigéen boo jox 5000 bu ñëwee mu jooy. ne la doyul. wallaay dëgg la. dafa metti ñu ni Amadou Ba falka muy fala président Macky Sall. waaw Amadou Ba waaw ñu ngi koy Macky Sall moo la fi tegaat. waaye sénégalais yaa ngi fi xam nga sénégalais yi moom bu ñu tollee si bañ gàcce bi dinañ xam ki nga xamante ni moo amal réew mi njariñ mu wootal ko man loolu laa gëm rupture changement ku fi mën a toog boo liggéeyul gars yi jeunesse moom yeewu nañ sénégalais kenn mënatu leen nax li fi jaar kenn mënatu leen nax kon nag Amadou Ba yi nga xam ne moom la Macky Sall teg yenn candidat yaa ngi fi bari na candidat ku si mel ay bari na candidat maa ngi dégg naa tur yu bari. bari na dégg li mais bari na tur yoo xam ne dégg naa. donc mbokki internet yi li na leen indiloon tey si seen émission bi nga xamante ni moom mooy gëm-gëmu ndaw ñi. ñu dalaloon Abdou Seye di président praticien jàppal ma jàpp di ndaw boo xam ni ndaw bu gëm boppam la waaye ndaw boo xam ni ma ngi participe bu baax a baax si développement Sénégal. li ma koy waxee chaque jour mooy que suñu réew du réew Sénégal ndaw ñu mel nii nañu soxla ndaw ñoo xam ni saa yu Sénégal soxlaa ñu taxaw ni présent waaye du ndaw ñi nga xamante ni dañuy jóg di xeex ak di xiiroo Abdou Seye looy tàggatoog Sénégalais yi looy tàggatoog soppi. di kontaan aussi si dalal bi nga ma dal si Jokko TV di rafetlu tamit da baax tamit di lu nuyu tamit yaa ngi def si liggéey bu am solo si site bi aussi tamit di nuyu waa Guinaw Rail bi nga xamante ne fa laay jógee di nuyu waa association praticien jàppal ma jàpp. aussi tamit di rafetlu émission bi di ñaaxaat jeunes yëpp ñu gën a góorgóorluwaat di ñaaxaat jeunes yëpp ku si nekk am liggéey bi nga am nga gën ko jàppaat xam ne dara yombul yoonu ndaw du gaaw ñu gën a góorgóorluwaat di nuyu tata bi nga xamante ne fa laay liggéeyee tata international Sénégal maa ngi nuyu waa tata ñëpp di nuyu Sénégal ak sénégalais yëpp di wax kontaan naa baax a baax waaw di lancer appel ñu ngi jëm si élection ñu woote apaisement. ñu woote jàmm ak salaam. surtout loolu. soxlawuñu xeex soxlawuñu jamante soxlawuñu rayante jàmm ak salaam apaisement kon maa ngi koy lancé politiciens yëpp ak jeunesse bi yëpp bu kenn xeex bu kenn xiiroo bu kenn taal puna bu kenn def dara lépp ñu def ko si jàmm ak salaam premier gañ di leen wax xaalis asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. jërëjëf mbokki internet yi ñu doon bàyyi xel fii si Jokko TV tey ñoo ngi dalaloon Abdou Seye di président. praticien jàppal ma jàpp ne ma ko waxee woon sa njëlbeen ba noonu laa koy tëjee ndaw la waaye ndaw bu jàmbaare ndaw bu gëm boppam waaye li nekk si moom gën a neex ñëpp mooy yar ga damay waxtaan ak oustaz Alioune Fall mu ni ma
Abdou Seye li man gën a neex si moom mooy dafa am yar te bokk na si li nga xamante ni moom mooy may ndaw barke mooy nga am yar loolu nag soññ la si képp koo xam ni ndaw nga nekk si réew mi. loolu la leen indiloon fii si Jokko TV di leen ziar di leen jox tig daje ëllëg incha allah si mbir yu bees tàq.